Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi xarit yi ak am di jàmm yi fu waay mën a nekk maa ngi lay nuyu ci turu Yesu Christ te di la nuyu ci nuyu bu gën a kowe ak di la ñaanal jàmm fi nga nekk. mbokk yi bëgg nañu lool tey ngir wax ci kàddu aji sax ji waaye tamit suñu mbégte gën naa rëy saa suñu wax ci kàddu gi nga xamante ni moom mooy xibaar bu baax bi. mbokk yi ñu ngi gërëm yàlla bu baax ci bisu tey bi ñu may muy dibeer muy bisu jàmm bis bi nga xamante ni mbokk yi aji gëm yi dañuy daje fu nekk ci àdduna ci def ay kuréel ngir màggal suñu borom sant ko gërëm ko ak déglu kàddoom. kon bis la bi nga xamante ni bisu mbégte la, bis bu rëy, bis yëpp sax bisu mbégte la waaye dimanche bis la boo xamante ni yàlla daf ñu koy may ñu mën a gisante suñu biir daje ngir booloo ngir màggal ko. kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax te waaye borom bi mën a ànd ak yéen ci bis bi yëpp bés bu nekk seen dund. waaye tey dañoo bëgg a laal beneen ponk muy maanaam suñu gëmee yàlla dafay sellal suñu xol. bu ñu gëmee yàlla dafay sellal suñu xol ba tax ñu ngi koy jàng ci Acte jëf ya saar fukk ak juróom aaya juróom ñeent. déglul bu baax ndaw li Pierre li mu wax mu ne gën a lante wuñu ak ñoom ci lii mu sellal seen xol ci kaw ngëm. dégluwaat ma bamtuwaat ko ndaw li Pierre mu ne gën a lante wuñu ak ñoom ci lii mu sellal seen xol ci kaw ngëm. mbokk bi Pierre moo doon wax fii waaye wax bi mu wax dafa mat a leeral mu ne gën a lante wuñu ak ñoom ñan lay waxal. mbokk bi xam ngeen ne yàlla bi mu yebalee Pierre ci kër Corneille mi nekkoon saraxkat doon def ay sarax di ñaan lu yàgg ba yàlla nangu ñaanam noonu xelum yàlla jiite Pierre mu dem ci kër Corneille. noonu xel mu sell mi wax Corneille ne ko yónneel ca Pierre ma nga ca kër Simon wullikat ba nga woolu ko. noonu Corneille yónni ay surgaam dem woolu Pierre ñëw xamle xibaar baax bi ak njabootam yépp ñu nangu ko ba pare xel mu sell mi wàcc ci ñoom mu sóob leen ci ndox. waaye gannaaw bañ ko déggee yeneen mbokk yi noonu maanaam waxtaan bu rëy ak werante bu rëy am ci mboolo bi ñu ne Pierre lu tax muy dem ci këriñ ñi nga xamante ni duñu ay yawut bokkuñu ci bànni Israël la këru païen ba pare di fa dugg ak di lekkandoo ak ñoom. xam nga ne ci jamono Israël aaye nañ maanaam yawut muy dugg ci kër goo xamante ku dul yawut sax bay lekk ak ñoom. noonu werante bu mag am ba taalibe yi am ñu njabal Yerusalem ñu dem ca géew ba ngir jàmbaarloo ak ñeneen mbokki taalibe yi ngir leeralal mbir mi. waaye ci waxtu boobu la Pierre jël kàddu gi ne yàlla gën a lante wuñu ak ñoom ci li mu sellal seen xol ci kaw ngëm. maanaam yàlla du gënale. Pierre daf leen a bëggoon wax ne yàlla du gënale. yàlla bi nga xamante ni moom moo sàkk asamaanu suuf moom moo ñu sàkk ñun ñëpp. yàlla bi yónnee Yesu Christ ngir mu fay suñu boru bàkkaar ci kaw bant ba ñépp la ko defal du xeetu Israël rek. yàlla du gënale. Pierre daf leen a bëggoon wax ne maanaam lii nga xamante moom mooy seen xol moo nekk seen xol ak xalaatin bii ngeen am maanaam du loolu du boobu xalaat la yàlla am. yàlla ñëpp la yemale fa kanamam moo xam yawut ak ki dul yawut. loolu doomu aadama moo ko desee xalaat ne kii selut wala du ma jaxasoo ak kii wala kii ci askan wi la bokk wala kii nii la mel déedéet te kanam yàlla ñëpp benn lañ. kon suñu gëmee borom bi Yeesu xalaat boobu dafa war a soppeeku dafa war a dañ ci ñun waratuñu amaat mukk même xalaat jàpp ne kii géwal la comme niñ ko waxee fi Sénégal kii giir la kii séeréer la kii lii la nangam sangam du ñu takkante sax wala du ñu booloo wala du ma dugg ci kër gi nangam sangam. mbokk mi yow miy gëm Yesu Christ bu fekkee yaa ngi am xalaat boobu ba tey comprendre wala ràññegoo xibaar bu baax bi ak li nga xamante ni moom la Yesu Christ def ci bant ba sarax bi ñëpp la ko defal ñëpp a yem fa kanam yàlla amatul yawut ak ku dul yawut ñëpp ñu gëm Yesu Christ benn mbooloo lañ benn sàmmkat lañu am. Yesu Christ moo nekk ci bopp bi te mooy jiite mbooloo mépp. moo waral Pierre ne ko yàlla du gën a lante du ñu gën a lante ñun ak ñoom ci li mu sellal seen xol ci kaw ngëm. ndaxte yàlla leen rek lay natt mooy seen ngëm moo waral yàlla sellal seen xol donte doonuñu ak yawut waaye ak koo mën a doon yàlla sa ngëm lay nattu yàlla sa ngëm lay xool te sa ngëm moo la mën a musal te sa ngëm moo mën a sellal sa xol.
mbokk bi ngir yàlla mën a sellal sa xol ba doo amati mukk yéene jëf lu bon ak yéene di def sa morom lu bon ak nga am xol bu sell fa kanam yàlla ngëm rek moo la ci dugal yàlla du gënale waaye yàlla dafa bëgg a sellal sa xol dafa bëgg a soppi sa xol bi nga xamante moom nga yoroon démb te xol boobu noonu munoo koo soppi yow sa bopp te it xol boobu noonu mënut a jëf lu baax li feeg gëmoo xibaar bu baax bi yàlla dafa bëgg a soppi sa xol boobu kon li Pierre wax am na solo yàlla du gënale mukk ak koo mën a doon ak couleur boo mënti yor ak xeet boo mën di bokk ñun ñëpp ci Yeesu benn mbooloo lañ waaye li munta ñàkk mooy sa ngëm googu la yàlla sukkandiku ngir mën a sellal sa xol kon mbokk yi na nga ràññee loolu bu baax nañ yàlla dimbale ba suñu xol gën a sell yow mi nga xam te gëmagoo ko na la wóor na sa xol munta sell munoo am xol bu laab mukk tant que gëmoo xibaar bu baax bi kon nañ yàlla barkeel fii laa yem di lay jox di daje ba beneen yoon bii di ñëw jërë ngeen jëf